noo ngi lay ñaan nga abonné wu ci compte bi. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ànd ak yéen ci leen ci njëriñ yoo xamante ne mi ngi bàyyee ko téeru Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhu di xuratul xayni. Serigne Souhaïbou nee na ku boppam di metti na nga teg sa loxo ca bopp ba wax lii tifli ko ca bismillahi xayril asmaay bismillahi rabbil ardi wassamaay bismillahi barakatun wa sifaun bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi sayun fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim ñetti yoon nga teg cër yi allahu nuuru samawaati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbaax al misbaaxu fi sujaaja assujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuuxadu min sajaratin mubarakatin saytunatin la sarxiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudiu walaw lam tamsasu naarun nuur ala nuur yahdillahu li nuurihi man yasa wa yadribu llahu lamsaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim fi buyuti nasinallah an turfa irtafi ayyuhal waja'u bila hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. loolu benn yoon nga koy wax teg ca la wanzalna haasal qur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun wallahu allazi laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wassahaadati huwa arrahmaanu arrahiim wallahu allazi laa ilaha illa huwal malikul quddus salaamul mu'minul muhayminul xasiisul jabbaarul mutakabbiru subhaanallahi amma yusrikun wallaahu alxaaliqul baari'ul musawwiru lahu lasmaa'ul husnaa yusabbihu lahu maa fi samaawaati wal ardi wa huwal aziizul hakiim benn yoon daal di ko cee tifli. noo ngi lay ñaan nga abonné wu ci compte bi.